yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum yàlla araamal na ci yéen ngeen di giñ ci seeni baay moo xam ni wolof di wax sama giñoog baay wolof loolu la ñu wax sama giñoog baay loola araab yi loolu lañ daan wax yàlla daf koo tere yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmud kuy giñ na giñ ci yàlla mbaa mu noppi te beneen xadis mu ni man xalafa bi gayrillahi faqad ashraka képp koo xam da ngaa giñ ci kudul yàlla bokkaale na fii nag xilaaf bi muy wax mooy koo xam ne dafa giñ te lam yaqsid bihi ishhaad mooy jubluwu ci seedeloo nit ki ni xam na ndax boo ne maa ngi giñ ci diw mooy lii may wax diw xam na ko te loolu moom yàlla rek ko mën a nekk moo ko mën a xam waaye loo xam ne jara alayhi al urfu la loolu makruh la dañ koo sib amma al xurmatu bi nag mooy koo xamante ni yaqsid bihi at ta'zim maanaam da caa jubloo màggal kooka ak jubloo jàppe kooka comme ni muy jàppe yàlla buy giñ ndax boo ne billahi wallahi wala watallahi mooy maa ngi seedeloo yàlla ni lii nii la demee yàlla seede na ko tam ndax ba moo koy def fekke na ko loola moom bu ko nit gëmee ci nit faqad waqaa fi l kufri wa qad laa yaqa'u l kufru alayhi aydan la mu def moom kéefër la doonte mën naa bañ a tàbbi ci kéefër wala kéefër mën naa bañ a tàbbi ci moom ndax koo xam ne ya'lamul ghayba dafa xam kumpa boo xam ne loo mën a def xam na ko mën na koo seede mën na koo seede tey mën na koo seede suba kooku amut kenn ku dul yàlla man i'taqada hadha al mu'taqad fi ghayri llahi faqad waqa'a fi l kufri bila shakk rawatina nag nit ki nga xam ni moom day giñ ci kilifa ba ca yonent bi sax kenn du giñ ci ku dul yàlla